woote leen gars yi ay góor jigéen lañ woote leen ñëw leen dikk leen ñu première jukki nag duñu xaare parce que temps bi dafa xat te précis aja exiger le dédommagement c'est vrai que kenn mënu ko dédommager da nga laaj ñaari laaj bu njëkk bi mooy yoon yeeg yu mel noonu yu tuddee ay nit ñoo xam ne dañ ñoo nootoon suñuy bureau lañu xam nga lu tubaab bi wax bureau man su ma déggee ay soi-disant communicateur ou historien naan dañuy tagg ab tubaab parce que def na fi koo xam ne dafa ñëw nangu sa réew noot la nangu sa liberté ku wax mu dóor ku wax mu rey ku wax mu jël la génne la réew mi kooku mënul doon ku ñuy célébrer ci réew mi te ñoom du ñu célébrer pourtant ci suñu kaw la ñu toog boobu ba léegi ba tey sax ñi ngi toog suñu kaw di ñu ŋàcc bi leen Allemagne jàppee duma leen ba ñuy bëgg a dee dañoo ñëw jël suñuy maam ñu dem xeex ba ñooñu ñibbisee ñu yóbbu leen caaro yi jël tubaab fay ko 1000 jël ñooñu ne leen 50 ans lay fay ñooñu ne d'accord ñu boom leen assassinat la rangale leen dóor leen ay fetam kon su nit ñi naan way on a une histoire avec la France c'est quelle histoire boo xam ne dañ jàpp say maam jaay traite négrière lu mat plus de 25 millions d'Africains génne nañ leen fii ci jamono jooju dans des conditions yoo xam ne kenn xamul ñu bëri dee ci géej gi dee feneen te ba léegi nag bëgguñu taxaw reconnaître le plus grand crime de l'humanité ñun africains ñu tàggan ba ñemewuñu koo wax tey yëxu yi de ku tudd seen choix boobu tey ku tudd seen choix ñu tëj la kaso ku ne sax est-ce que loolu amoon na ñu tëj la kaso waaye tey ñoom ba léegi bëgguñoo toog reconnaître ni c'est un crime mais mieux encore nous africains on doit exiger le dédommagement c'est vrai que kenn mënu koo dédommager waaye dañ ñu ko war a dédommager parce que préjudice moral bi mënoo ko dédommager kon il faut ñu décomplexe Sénégal mooy koo xam ne soo dee acteur politique soo nee d'accord ma ci français pas sax gars yi wala non bul wax waxu France non dañ lay yàqal mais c'est n'importe quoi cette colonisation mentale député assemblée nationale France ñemee taxaw France ne man français fay bi li laa ci xalaat suñu digganteeg Sénégal li laa ci xalaat yow soo nee suñu digganteeg France d'accord ma ci lii mais c'est extraordinaire loolu nag dina jeex xam nga sama campagne électorale boo sama étape Saint-Louis sama meeting Saint-Louis dama taxaw ne buñ ma wóoloo ba dénk ma réew mi statut bii dinaa ko fi jëlee def fi bu Cheikh Amadou Bamba wala bu keneen koo xam ne am na lu mu représenté ci réew mi image yaa ngi fi mën nga dugal léegi YouTube il n'est pas admissible qu'on ait des rues ñuy tuddee fi ay Jules Ferry ay xawma ville d'ailleurs tout ah Général de Gaulle Vincent Thiong xawma la nag mais ñun ana suñu nit ñu baax waruñu am rue bu tudd Arfan Bassir Sonko sama maam nga xam ne def na lu bëri fële buluf kon nañu bàyyi yooyu et waruñu woon toog sax su ma gisee ñu naan am na ñu ne dañ koy développé ñu envoyé l'armée ñu ne dañuy dem taxawal statut fédéral ak li mu def suñuy maam ñu naan dañuy dem protéger statut c'est n'importe bon yooyu su ma ciy wax sax xol mën na jóg mais bu dee ñun de yàlla dénk nañu réew mi première semaine bi dootul am yoon buy tudd lu dul turu sénégalais wala africain Julius Nyerere Thomas Sankara Cheikh Anta Diop et cetera waaye tur yooyu du fi am wax nga affaire Bati Plus d'abord soxna si boo seetee de plus en plus wala de moins en moins di ngeen ma dégg ci mbirum scandale xam nga ndax lan dama voilà waaw parce que dañuy gëm rek ne Khalifa Sall lañu fii laay taxawagum en attendant may lan ma tëj bunt bi
naaj bi daf may sonal tak il faut que ma leen di xool ayca lii ngeen jot a dégg maison des esclaves nuyu naa leen royaume di Mburok Sow nuyu naa leen empire des Cogg nuyu naa leen république des Dunguru nuyu naa leen porte arrêt sans retour nuyu naa leen hey yow mbër mi yow Gris Bordeaux mbër mi de tout bord yéen ñëpp laa waxal yéen a ne yéen a ëpp doole ci réew mi lii waa ji wax yow lan moo ci sa devoir boo taxawee ci làmb ji Alaaji Malick ngay tagg boo taxawee ci làmb ji Serigne Touba ngay waate boo taxawee ci làmb ji Baye Niass ngay waate boo taxawee ci làmb ji Baye Laay ngay waate yow Baye Laay li nga ko mënal yépp mooy taxaw ci làmb ji waate ko waaye sa xol mayu la nit taxaw di xeex pour que Baye Laay am koñ ci dëkk bi nga jàppale ko yow mbër mi doomaram ji yow mi ne yaa ëpp doole yaa mën ñépp yaa mën a taxaw di dóorante 18h ba 19h wala di dóorante 18h ba 21h yow nga ne amoo fit taxaw jàppale kuy wax lii mënuloo leen dara yow waykat bi de tout bord taasukat beeg tëggkat beeg ña leen di gungeeg ña leen di feccal lay waxal ay doomaraam ngeen kii li mu wax yéen daf leen warul bu ngeen taxawee ci concert bi Ahmadou Bamba ngeen di way bu ngeen taxawee ci concert bi seeni sët ngeen di way bu ngeen taxawee ci concert yi Alaaji Malick ngeen di way bu ngeen taxawee ci làmb foo leen taxaw Alaaji Malick ngeen di way yéen kii waxal leen lii ngeen ne yéen ci concert rek ngeen mën a yóbbu Alaaji Malick ak Serigne Touba yow homme politique bi yow doomaraam ji yow député bi yow yaa gën a imbécile ñëpp yow ministre bi yow président de la république yow yéen ñëpp ay doomu xaram ngeen parce que yéen lii kii li mu wax lan moo ci am lu ko nit war a bañe ak a sosal lan moo ci am lu ko nit war a bañal ak a sosal te ngeen bokk réew mi yow sëriñ bi yow laay wax yow miy dunde sa alalu baay yow miy dunde sa alalu maam yow miy dund ci sa kaw ndoddu maam yow rii yooyu ñuy wax ne sa maam lañ ko war a tudde yow lu ci indi teg ay dil lan nga ciy daw lan nga ci ragal gëm nga sa maam wala gëmoo sa maam lan nga nekkee ci réew mi toog di ŋànk diine te ñeme woo wax ci lii kii moo leen gën a yey ci wax lii te doon sénégalais ngeen di sénégalais ñooñu mu tudd doon ay sénégalais ngeen di ay sénégalais ñooñu mu tudd ngeen di ci bénéficié wu te moom bénéficié wu ci yéen ngeen ne du ngeen ko tudd am na cas yoo xam ne nag dinañ ko topp parce que yéen sëriñ si am na ñu fi waat 2022 bi dina métti de parce que dina am ñu changé ay sant yéen a ko fi waat cas bi nag dinaa ko topp ba mu sës kaawu sëriñ ñu fi duul ne bu ñu falut seeni sant bu yeboo ñu changé ko changé leen nday seen sant yi parce que seen kaw lañ jëm dañuy topp cas bi nag ba mu sës 22 bi dina bari ay sëriñ ñu changé ay sant parce que yéen a waat yéen a taal ay bal yéen a takkal te ay sàcc rek ngeen àndal ay sàcc dong ngeen àndal te duñ ko nangu nag yow waykat bi yow mbër mi yow nervi bi de tout bord yow imbécile bi nekk biir Casamance ñu jox la ay jakarta di la ko naxe ba pare ñëwaat récupéré ga jakarta yi nga taxaw di wane vidéo yow doomaram nga parce que yow li kii wax dafa la waroon yow waroo ko weccee ak jakarta yow waa Tiwaawoon yéen ñi ñu naxe ay lan pelouse xaw ma pelouse stade yéen ay doomaraam ngeen dem topp ji ay jóob si lii ki mu wax daf leen warul li mu wax daf leen warul biir Tiwaawoon Alaaji Malick waru fa am rue biir Dakar Alaaji Malick waru fa am rue te moo leen jox teraanga bi ngeen yor chaque at ngeen woote ñu ñëw wuyu si leen lii ki mu lu mu wax daf leen waru leen yéen doomaraam yi nga xam ne yéen ay topp waa APR yéen doomaraam yi yéen maire yi yéen cagaju màgget ji yéen doomu xaraam yi yéen sunu frères yi yéen sunu sœurs yi yéen lii kii li mu wax yéen daf leen warut yéen ay góor jigéen ñoo leen gënal ñu jox leen loo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ko signature de la criminalisation pousse day yéen ngeen ne yéen a lànk lekk xaalisu góor jigéen jël xaalisu góor jigéen ànd ak góor jigéen ñi di tàccu ñi nga xam ne ñoo leen teree dund sàcc seen alal yépp wëlbatikuwaat di leen ko jox ñoom ngeen di àndal yow mécanicien bi yow tôlier bi yow peintre bi yow maçon bi yow ba Sénégal daj yéen kii li mu wax moom rek moo ko war a laaj ñun daf ñu warul ñun ñëpp ñu di ko wax daaw ba ren ñu di ko wax daawaati géej ba ren ñu di ko wax daawaataati géej ba ren ngeen toog lànk ñu toog tey bëgg ñoo sàcc suñuy élection ngeen toog ni gapparu toog yëgalu leen ko seen yaram ngapparu doomu xaram yi imbécile yi yéen Somone Petite Côte Mbour caga ji góor jigéen yi yéen dëkk góor jigéen yéen ñi ñu ne nañ ñu votel criminalisation góor jigéen ngeen ne yéen a bañ delluwaat dem votel waa APR muy lan carte gunóor gi mbóot mi doomu xaram yi
yéen nit ñiy jooy ngeen ne yéen vous préférez être avec des homosexuels bu màggal jotee ngeen jóg bu gàmmu jotee ngeen jóg Macky Sall ne leen man ngóor jigéen du ma ko tere kenn te loi bii bu ngeen ko fi indee yéen sëtu Alaaji Malick yéen sëtu Serigne Touba yéen sëtu Baye Niass yéen sëtu Baye Laay bi bu ngeen ko indee kenn du ko voté parce que tekkiwu leen fi dara sàcc naa seen alal lekk seen lépp li ngeen laaj criminalisation ngóor jigéen yéen petite côte bi yépp ngeen man koo voté la nen góor jigéen ñi parce que kattante bu ne seen secteur yi la ñuy luyee ay kër du ngeen ci jóg parce que du ngeen ay nit ku leen ko wax ngeen mer te bu ngeen jógee at mu jot ngeen ne da ngeen di màggali seen maam yi timis ngeen bëgg rey nit ñi ak ay nodd bu guddi jotee ngeen takk ay baas ndekete genn wàll gi yépp ay doomu xaram lañ genn wàll gi yépp ay doomu xaram ngeen papaale am naa nag lu ma jaaxal ndar nag yéen surtout fédère bi yéen luy yées rek ndar a gën a yées loo gis ndar yéen a gën a yées loo gis yéen Mansour Faye démb tekkiwul dara Mansour Faye démb tekkiwul dara tey mu am ay nagu 50 millions seen kaw Mansour Faye ak li mu leen def toj seeni jumaa tasal leen defal leen lu ne yéen ngeen ñëwaat topp ci ginnaawam mel ni ay doomu xaram yi te kenn du leen ko wax bu ñu leen ko waxee ngeen mer yéen bëggu leen dara seen àdduna seen pétrole dem na seen gaz dem na seen or dem na seeni licence de pêche ndar dundewul lu dul pêche rek pêche ngeen di dunde pêche bi ñu yóbbu ko fu may yéen ñu ne leen élection jot na joxe ngeen seeni carte jóg leen ngeen taxaw aba fii woote calme amu fi attends bala may sori parce que man dama am lu ma xaw a jaaxal jóg dañuy xeex ak ñoom parce que ay bandi lañ dañuy xeex ak ñoom ba tëdd ci dër bi lu mu laaj dinañ ko def bu laajee ñu jaay suñu alal yépp investir ko repérer kër préfet yi kër ministre yi kër député yow Aly Ngouille Ndiaye yow suñu or bi nga sàcc doomu xaram yi di dox nag kër sëriñ si foo dem ñu accueillir la yéen sëriñ si yéen ay sàcc rek ngeen di recevoir moo tax ngeen bon yéen ak ñoom a yem ñu ngi leen di topp nag doomu xaram yépp dinañ leen génne góor jigéen yépp dinañ leen génne sëriñ si doon ay góor jigéen ci yéen yépp dinañ leen génne lii bëgg naa mu leer. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. waa coalition Yewwi Askan Wi daal di koy raafale nag ni ko fuuxatee ko poñe ko nag ci seeni loxo tax jamono ji nag mu nekk benn rëmu boo xam ne am na ci biir APR président de la République Macky Sall kontaanul woon dara ndax ca tournée économique ga mu doon amal bu mujj bi ba mu demee ba ca Fouta ca discours am nga mu doon def ca kanamu askanu Fouta ak ñi nga xamante ne ñoo daal di nag nekk responsable politique yi fa daal di nag fare waxoon na ci seen kanam ne nag jéem leen a juboo ànd ci seen biir ngir nag yi nga xamante ni moom mooy nag élection locale yi di ñëw ngeen jéem a daal di nag xool ni ngeen def nag ba daal di nag confirmer waat li nga xam ne mooy seen place de leader ci nag langue politique gi le moom président de la République Macky Sall wax lu ñu mel waaye nag mel na leneen la ñu daal di nag gis wax nag lu bëri ci ay zone yoo xam ne zone à enjeu la comme ni ñu koy waxee dañu daal di nag perte ñoom ñooñee nag nekk ay responsable politique APR ñenn ñi nag perte seen i mairie yenn ministre perte seen i gox mu nekk loo xamante ni nag kii di Pape Alé Niang jàpp na ni nag am na benn deal bu ñuy waajal moom Pape Alé Niang nag saa bu waxee rek daanaka ay waxam lu mat a bàyyi xel la nee na nag nañu daal di jàpp ci vigilance nañ ci nekkee ndax Macky Sall daal dina nag joxe ab ordre maanaam ab ndogal la daal dina ndigal la joxe daal ay candidat wam yu coalition Benno Bokk Yaakaar ngir ñu daal di def ay recours avec ou sans raison nee na nag dañu daal di nag compter ci nag ndimbalu préfet yi gouverneur yi nga xam ne dañu daal di nag jot xaalis ak ay woto yu toll ci 80 millions de francs CFA oto yi képp loolee nag à quelques jours des élections lépp nag ne ñu méthode bi mooy méthode bu simple mooy annuler yenn ci ay bureau de vote ngir Benno Bokk Yaakaar daal di nag jiitu en tête
peuple sénégalais bi dafa war a daal di nag protéger sa victoire et les leaders yi sam dañu war a jël seeni responsabilité moom Pape Alé Niang gis ne vigilance war na am ci mbir mi ndax nag ni ñu nekkee di huer ak yuuxu nag de gauche à droite comme quoi que ñoom ñoo daal di nag jël raw gàddu gi que itam ñu ngi daal di conserver seen place de leader au sein de l'arène politique sénégalaise wax na tax ñu daal di nag bàyyi xel bu baax a baax laataa rek ñuy daal di nag jublu ci ak mbir moo xamante ni nag soo moytul du doon nag loo xamante ni dina gën lool bu ñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang ne nag wax nañu vigilant bu baax a baax. xoolal Abba Mbaye ci digganteem ak Mansour Faye résultat yi nu mu xawee seere mais teewul en toute responsabilité mu ñëw féliciter ki nga xam ne moo di Mansour Faye ci conférence de presse am. voilà Pape Alé loolu laa soxla woon ci yow dafa am leneen loo xam ne man daf ma yéem parce que Abba Mbaye dama doon pare pour xorom ko parce que ñun kenn du jaay suñuy affaire de kenn du jaay suñuy affaire dañoo reyante réew mi kuy dugg ci làng gi na nga am fit kuy dugg ci làng ji doo teel a bàyyeeku ku mu leer ne benn coup bu ñëwee nga toog ñun soxlawuñ la ñun kuy taxaw dëggal boppam lañ soxla taxaw raak jusqu'au dernière minute voilà Pape Alé nag dama am benn affaire bu ma jaaxal fi te lii lu ciy dëgg ñu jëli Abba ngi nii. La responsabilité ak lu mu mënti am PV yi moo ñu départagé et nous sommes en train de compiler nos résultats. Connexion ça. Ok, c'est bon. Salaamaaleykum mbokki Ndar ñu ngi leen di nuyu ñëpp ak seen tur ak seen sant di am mbégteel bu rëy ndax comme yéen dañu dégg le candidat Mansour Faye mu annoncé victoire comme yéen dañu dégg le candidat Mansour Faye mu ngi ci mbedd bi di joué alors que moment bii ñuy wax ak yéen amuñu 50% des PV moom amul PV yi ñun amul PV yi donc amul benn élément de Mansour Faye nga sukkandiku ne moo gagné élection au contraire on le bat à Sandaga on le bat au centre de Pikine on le bat à Nord on le bat à Sud on le bat à Soukeyna Konaté. Il n'y a aucun quartier où l'écart entre nous et Mansour Faye est massif wala égal amul à part Makodou Ndiaye bu jëlu fen loolu xam ne transfert directeur moo fa am parce que mënoo ma rawee après 50 voix si daña ne rawee nga ma ay centaine de voix Makodou Ndiaye mais lépp instant bi ñu ngi nekk di compiler les PV puisque les résultats sont serrés parce que su ngeen fàttali ko Mansour Faye daf leen ni war amul adversaire la jékki-jékki na il va gagner à 70%. tey mu ngi jubilé ak 44%. xam loolu gàcce mënu ko weesu tey suñu militants yëpp a ngi oote ñëpp a ngi yóbbu je lance un appel au calme et à la responsabilité ak lu mu mënti am PV yi moo ñu départagé et nous sommes en train de compiler nos résultats si au bout les résultats nous donnent vainqueur nous le disons franchement que nous avons gagné les élections. Si les résultats disent le contraire, nous assumerons ce que les résultats disent. Puisque nous sommes fiers de la campagne que nous avons menée, nous avons entendu ce que les Saint-Louisiens ont dit et nous savions que le vote allait se dérouler tel quel. Qui aurait cru qu'on allait gagner Sortage? Qui aurait cru qu'on allait gagner Sordiane? Qui aurait cru qu'on allait gagner Balakos? Qui aurait cru qu'on allait gagner Nord-Sud dans la quantité des bureaux de vote? Aujourd'hui, sur le cumul des bureaux de vote, nous avons plus de bureaux de vote que Mansour Faye. Alors, sur quoi il se base pour dire que mon nom gagne? Pour refaire le coup de 2014. Quelle honte! Quelle honte! Quelle honte pour un homme aussi puissant, avec autant de DG, avec autant de députés, avec autant de moyens, de toujours vouloir gagner par infraction, de toujours vouloir gagner en trichant et en tranchant la victoire. Nous donnerons tous les résultats et vous verrez à quel point le centre de vote de M. Mansour Faye, Makodou Ndiaye, est le comble du vol, et le comble de la tricherie électorale. Ce sera clair et évident. Vous verrez que ce centre-là a été bourré d'électeurs pour doubler, voire tripler le résultat qui en sortira. Puisque les écarts, statistiquement, sont impossibles de ressentir. Aujourd'hui, nous sommes choqués. Nous sommes choqués. Nous sommes choqués et déçus par l'attitude de M. Mansour Faye. Vous n'avez pas honte? Vous n'avez pas honte, M. Faye, de gagner comme ça, d'arracher la victoire devant Ahmed Fall Braya? Vous n'avez pas honte de le voir comme ça, publiquement? Et vous savez
que vous ne pouvez rien dire. Vous savez que les résultats que vous annoncez sont archi faux. Vous savez que l'écart de voix sera très serré et pour le moment, un avantage. Mais ne compte pas sur nous pour verser dans l'irresponsabilité. Ne compte pas sur nous pour verser dans la violence. On ne le fera pas. Nous sommes en train, en toute responsabilité, de compiler nos résultats. Et au bout, nous ferons face aux Saint-Louisiens pour dire les résultats qui sortiront de ces urnes-là. En toute responsabilité, je demande aux militants de se calmer. Je demande aux militants de ne pas céder à la provocation. Je demande aux militants de regarder ce qui se passe comme une simple scène théâtrale. Comme... Abba Mbaye foo ne Abba Mbaye il faut pas demander le calme parce que ci calme lañ ñu dóore tëgg wëndeelu te ba léegi gars yi comprendre ñu que ni Idrissa Seck newu fi moom ngeen jëloon teg ko suñu digganteeg yéen fi mu toll nii 2e ak 3e amu fi 1 ak 2 la góor jigéen yi ak góor ñi mooy daw donc yéen waa Ndar Abba Mbaye bu mu leen ne toog leen il faut pas amener le calme on est avec des voyous ay bandi lañu àndal ay bandi lañ ko seqal y a rien à réfléchir taxaw raak jël nañ seen or jël nañ seen jama jël nañ seen zircon joxe seen licence de pêche ñoo yor tribunal ñoo yor gendarmerie Mansour Faye ba muy traversé ñu ne ko arrêté muy am lu muy pliqué dafa ne gendarme yépp nañ dàq ñëpp ñu dàq ñëpp tey nag ci élection lañ ne ngeen yuuxoo ko mënul len kon askan wi moo yor doole jóg leen ngeen tànk yéen waa Ndar laay waxal su ngeen bañee ñu classé leen ci lobby cagajeeg góor jigéen ji dégg naa bari na fa nag waaw wala déet ci yéen la des Abba fii rek amu fi de Pape Alé génnal nga defaat vidéo nga ne Abba félicité wul Mansour Faye na leer félicité ko de na leer gañe wuñ ñu de dañ leen battre Mansour Faye ba bureau bu mu voté dañ ko téegal doomu cagala doomu wengal ngemb la sàcc la doomaram la munu leen sàcc suñu alal ba pare nag bëgg ñoo ëpp fit ñun ñu ngi dajale troupe yi Mansour Faye sa préfet bi lay joxal sa préfet lambar bi ngeen yëkkati woon Dakar yóbbu ko fële ba mu tax Marème Faye Sall bàyyi fépp ànd ak délégation jubal si foofu ak doomu xaram ji Tuur Nduur Youssou Ndour ngeen ñëw Ndar régler seen dil xoolal ñu ngi leen di xaar di nga sàcc ndënd de waaye fa nga koy tëgg mooy jafe man troupe yëpp laay dajale daanu ji biir Ndar fu ne nag la ñuy jóge ñëw daanu biir Ndar taxaw defanteeg yéen sa troupe nag yooyu bu soobee yàlla dinañ ratt ndey lépp te doo ci ñam du leer lañ la wax nag na leer voilà Pape Alé defaatal vidéo Abba félicité wul loolu ngeen wax démb ba tey maa ngi war vidéo bu mu félicité aw ma ko ku ko am na ma ko yónnee parce que lii dama bëgg mu leer carte yi du demee noonu def nañ ko 2019 mu dem ñun rue yi la ñuy wax ay góor jigéen mënuñu fee nekk bëgg ñu imposer seen loi def seen lobby di sàcc ndeyi suñu xaalis ñoom ñëpp c'est des multimilliardaires te li ma ci metti li tax doomaraam yi ñu gën a néeg ba néeg mooy Aly Ngouille Ndiaye dafa am benn mine d'or Aly Ngouille Ndiaye ñun yor nañ ay tëgg ci réew mi Aly Ngouille Ndiaye xalaatul sax suñu tëgg yi doomu xaraam yi suñu tool yi xalaatuñ sax suñu lawbe yi doomu xaraam yi suñu milliards yi duñ ñu si sax xalaat Europe rek bu ñu amee appartement bu cher bu ñuy jënd sax ay milliards fii lañ koy jënd Europe yéen lii ñu leen koy wax yéen doomu xaraat xaar parce que maire caga yi il faut que ma dem jëli leen doomu xaraam yi nga xam ne ñoo tax data yomb maire yi nga xam ne ñoo tax data yomb il faut que ma dem jëli leen parce que lii kan moo mës a gis lii bu ñuy wax lii ñu di la saaga yow mi may saaga yow laa waxal yow man sa dund gu yella dong laa soxla sëriñ ba ngay topp dalay nax gëmul li ngay wax parce que ñoom ñëpp boo leen xoolee seen jàkk yi ay sàcc la ñuy recevoir seen xaalis amul benn sàcc buy ñëw ba ñu dàq Aly Ngouille Ndiaye mii nga xam ne moo sàcc ndey suñu carte électeur yi bind ci lan amoo droit voter te moom mooy sàcc bi moom moo sàcc moom mooy criminel bi ba pare ñëw ñun ñi nga xam ne ay gor lañ dëkk ci réew mi mun nañu amu leen droit voter moom doomu xaram ji moo amuloon droit voter parce que suñu alal la sàcc moom mooy dox diggante Mountakha ak Macky Sall moom Aly Ngouille Ndiaye moom mooy dox moom mooy càppatat bi nga xam ne moom mooy juutu ci Omzo Zozo moom mooy ñëw dëgg ndeyam ñëw buggaat ñu naxaat pour tegaat ñu dil mais Ali suñu combat bii passé samedi bi lañ préparé woon pour daaneel seen tool yi yéen laa waxal nag yéen ñi dawoon samedi bi lañ préparé woon mais gor moo génn nañu arrêté leen booba Aly Ngouille Ndiaye Macky Sall yónni na ko mu dem ci si Mountakha woo
Ousmane Sonko génn def message xam nga loolu samedi bi lañ préparé woon teg suñuy plan ba pare ñoo leen dàq planifié foofu na leer ñoo leen dàq planifié nañ seen kër yi hôtel yi ngeen war a dal fa ngeen woote fa ngeen daloon bii passé ak avion du jóg géej gi nag bu ngeen fa duggee ñu dëgg seen ndey lu leer lañ leen wax sàcc du am de booy yi pare nañ yëpp ci terrain bi bu dee essence station yi ñun dañoo pare avant parce que xam nañ ne ay doomaram ngeen jënd nañ lépp toog xaar leen Antoine Diome dégg naa la nga ne même boo amee autorisation port d'arme lépp la ñu interdit mais Antoine naa nga sa bopp xanaa xamoo dëkku trafiquant lañ ne dëkku trafiquant lañ ne ñun trafiqué nañ bu yàgg ba toog di leen xaar parce que ay doomaram lañ ko séqal gendarmerie yéen lii Ousmane Sonko wax yéen ak seen galon yi yéen a yor lacrymogène yéen a yor liif yéen a ñeme ngandal yéen a takk ay galon yéen rue yi mënuñu ko tuddee seen maam yi armée yéen lay waxal yéen ñi ne yéen a yaa jàmbaar yéen ay jàmbaar ban rue la ñu tuddee seen maam yi police yéen ban rue la ñu tuddee seen maam yi lan ngeen mënal seen maam yi lekk alalu réew mi nax sëtu maam yi dem seen yoon ku ci dee ñu jagat-jagate la nga amoon yépp nga wàcc ko fi ñu yóbbu armeel te du ngeen xalaat sëriñ si seen maam yi ne fi jaar fi ba dem amuñu fi rii seen doom yi ñu ngi leen di soppi ay góor jigéen ngeen toog fi di kaala laaxu kaala maam ba xëy dee ñu jagat-jagate leen yóbbu leen armeel ba pare ngeen bëgg ñu jaamu seeni bàmmeel ngeen bëgg chaque at am na lu juddu nag am na lu juddu seen sët duñ baax la de parce que internet bi ñoom ñëpp li fi seen baay yi def dinañ ko fi teg nax ngeen ñu de nax ngeen suñuy maam de nax suñuy baay de waaye bala ngeen ñuy nax ñun du yomb ci yéen de du yomb de kooku moom na leen leer du yomb de kooku moom na leen leer nañ da ngeen di jaay doomaraam rek ak dëng Mbàkke yow xaaral am na benn sëriñ boo xam ne moom mooy teg ay deal pour nangu suñuy vote biir Mbàkke sëriñ de nee na sëriñ la de mais nee na moom góor jigéen la jaral na ko lu ne ba pare làqatu ci barke maamam tey dem di puus ay day wala ñu koy puusal ay day ba pare ngeen ne yéen lépp lu gor yi laaj rek ngeen ne yéen lànk sàcc yi ngeen di àndal bu ñu waxee ngeen waat génnee seeni maxane taal ay bal ba tàkk na seen tuuni yee tàkk woy seen tuuni moo tàkk yàlla ñëw na góor jigéen la leen wax ngeen xeex ko mu andi de ko dang seen kanam nangu leen ci wax élection jot ngeen waat yàlla ne leen yéen a mën a duul ku ci newoon da ngay sant sa sant da ngay changé changé 2022 la de sant yu bari dina changé sant yu bari sëriñ diw puuskatu day sant boobu lañ leen di jox na leer suñu élection kenn du ko sàcc leen di jaay bandi di ngeen dégg de di ngeen lekk de waaye di ngeen dégg dinañ leen wax lu ñu neex parce que yéen a ko fi liggéey seen maam yi liggéey nañ dem goreel leen bàyyi leen ngeen toog fi di cagatoo ko man namp ay cusaka teg ay dina ko duula ko dajale di fen rek. asalaamaaleykum. voilà. yéen groupe ba Rahma Ndiaye Rahma. dama sonn ci àll bi. yaakaar naa nag liñ doon wax lépp ci groupe bi nag. jëfewuñu ko. dama sonn segam yéen groupe bi nekk rek coow li lépp ay war la woon. dañoo war nag. war ngeen bu baax a baax. caga jaa ngi nii caga ji yóbbu nekkoon ci groupe bi yëpp daan coow di dem ak dikk man Ndiaye Rahma nii man Ndiaye Rahma toog na ba pare man Ndiaye Rahma naa war nañ de war nañ bu baax a baax nag. na yoo xam ne ñaaw na jekkut rafetut waaw ngeen jërëjëf nag seen liggéey dara rafetu ci. booy mobiliser ay 5 car ngay jël say musóor jox leen jël say yére jox leen ndeke yow man de mbettel gi ma am ngaan yàlla bu ma ko torox yow man xiyaam torox li ma torox ci ngaan yàlla bu ma ko xam yow man xiyaam ñu àndoon ak Moon Ndiaye Rahma nag laay wax parce que ñi ne woon ànd nañu ak Moon Ndiaye ba luñ leen jox ñu jël ñoo moom wax ji man Mbengue Ndiaye maa ko wax ku àndul ak Moon Ndiaye nag xam nañ ne àndoog moom waaye ànd ak moom di lekk alalam di woddoom maa xalaat dañoo xiif. Moon Ndiaye Rahma li mu yor suñu alal la nga mën a def. yow yaa xiif yow mi koy défendre. Moon Ndiaye Rahma suñu alal la yor. salaamaaleykum ànd doole Rahma ADR. ànd tay di yéen ñëpp di leen jaay seen datay Rahma di wax ne war gi bari na li ñaaw na salte na vraiment man Mbengue Ndiaye dama am gàcce ci biir ngaan Moon Ndiaye Rahma li mu def ngaan foogoon naa ne waa ngaan ay nit lañ mais vraiment. foog nga juutu mbaam doo nga ko xam wor jaam doo nga ko xam vraiment ay traître pur la. pur traître gis nga de ñoom ñooy doon traître yi gis nga sëriñ si la même chose lañ yor ñoom ñooy doon jaam yi ñooy def katu yu bon yi boo leen attaqué ñu ne daa attaqué mag ñi dégg nga caga ji ci biir dëkk bi soo lekkee seen xaalis
ñu ne la yow jaam nga workat nga te fekk yow yaay workat parce que yow yaa ànd ak ki wor ba pare nag bëgg a défendre workat Mon Ndiaye Rahma amul xaalis Mon Ndiaye Rahma alalu gu nay la sàcc Mon Ndiaye Rahma lu mbooloo bokk moom la jël ne ko duraam baayam Macky Sall lu mbooloo bokk moom la jël ne ko duraam Aly Ngouille Ndiaye lu mbooloo bokk moom la jël ne ko duraam Mame Mbaye Niang ñu koy tuddal 29 milliards mu toog góor gi ne ko yow de bal ba tàkk na booba la yàlla dugal bal bi sa tuun gi nga xam ne duul nga xam ne fen nga lii kan moo mës a gis lii aw askan woo xam ne ñu ngi ci àll bi lu ñu am ngeen raket leen xale yi di dajale addiya di leen jox askan woo xam ne chaque at nga dégg ñu ngi dee ci géej gi yéen paa yi ngeen ne ci dëkk bi nit ñi toog xale yi toog ba décider seen bopp nangu leen a taxaw sax wax ak gor Muntaxa Mbay Si maa yi ñas laayeen nga yéen ñëpp kenn ñemewul a toog antu taxaw ne xale yi sonn nañ fukki xale ak ñeent dee nañ ci junniy xale dee nañ ci géej gi bëggu leen a taxaw sax wax ak ne kii gor la fukki at ak juróom jox ngeen ko lemp domaine lekkul dërëm waaye yéen ñi lekk rek ngeen nangoo àndal ñoom ngeen di génn wax seen baat ñu dégg ñoom ngeen di génn toogal ci pëjam yi ñu dégg def seen message subliminal ngeen defe ne da ngeen ànd ak ay sët yoo xam ne seen xel yi dafa bànku suñu xel yi bànkootul de ñun dañuy toog di leen xool sëriñ buñ si gis nga toog ak sàcc yow sàcc nga doob sëriñ waaye ab sàcc nga ab sëri sàcc nga sëriñ sàcc dañuy changé riñ bi dugalal la sàcc dootoo sëriñ esbag fa ne ba tey sàcc nga dootoo sëriñ bu fi toog ak sàcc rek sàcc nga sëriñ bu fi jàppale góor jigéen nga sëriñ bu fi défendre APR góor jigéen nga puuskatu day nga wala ñu lay puusal day yéen ñëpp maa ko wax parce que yéen a ko def da ngeen signé joxe defuñu li ngeen signé ñu ñëw di voté waat diggante bi yàggul yàlla moo leen njett diggante bi soriwul dugal nañ procès de loi rejeté nañ ko taxaw wax ñu ne yéen famille Alaaji Malick yéen famille Serigne Touba yéen famille Baye Niass yéen famille nangam mérito wu leen lu dul doon ay góor jigéen gannaaw ba ñu lekkee seen or lekk seen jamaa lekk seen zirno lekk seen lépp jaay seen licence de pêche yi léegi dañ leen di juutal di leen fëgg ci tuun pas yéen ngeen dégg ko mu war ngeen waroon a génn seen caaya yi naaw yéen ngeen ne caaya daal boofu rek ak langal xuuf moom ngeen ciy def kenn du ko wax buñ leen ko waxee ngeen mer ñu voté ba pare ñu bëgg a nangu suñu yëf xanaa léegi nag ngeen gore ne xale yi nag neexul ba neexul décidé nañ bala ñu ñuy suul nañ taxaw xale yi ndax lii nekkatul problème mu or nekkatul problème mu jamaa nekkatul problème mu zircon nekkatul problème mu pétrole nekkatul problème mu licence de pêche waaye problème mu dajji taat la problème mu dajji tuun yéen góor jigéen lañ leen wax góor jigéen pousse day lañ leen wax lesbienne ay jigéen ñuy méccalante da ngeen di toog seetaan ñoog lii ñu ëpp ñu doole foofu ngeen yor baat ñun mënuñoo wax ngeen lañ ko toog te kenn du leen ko wax buñ leen koy wax nañ leen raay buñ leen ci booleel saaga te mu ne fi ñun ñëpp ñu ne fi ñoom ñu nekk fi di bërën du ngeen génn du ngeen wax après ak jot ngeen yuuxu seen maam yi pour ñu ñëw ziar leen ñuy deewaat te jullee sax du ngeen ko def xale yi fi rek déwén bu géej gi ubbee nan ngeen leen di def seetaan na ñu deewaat ci àll bi nan ngeen di def ba xale yi di jooyaat injustice vote injustice la ak ay góor jigéen ak ay lesbiennes ñoo xam ne dem nañ ba xeeb suñu oto yi ñu yor ay voiture de collection la ñuy yor ci dëkk bu mel ni Sénégal Dior Diagne voiture de collection Dior Diagne biir Sénégal 25e pays plus pauvre yéen ngeen toog di xool doomaraam yi woykat yi nekk ci biir dëkk bi bu lii passé ñoom ñooy dem taxaw ci kaw pëjëm yi concert yi Alaaji Malick barki naan Serigne Touba bàyyi laa ba mais yéen est-ce que ça va dans vos têtes ñu toll ci virage bu garaaw mbër yi doomaraam yi ngeen ne yéen a ëpp doole ci réew mi yéen ñu leen di jooyal lan seen rii yi ñu tudde ko seen maam yi bëre gën fee neex ngeen lànk mu jaral leen ba Gris Bordeaux yow doomaraam ji ngay dem di xonjom di ñu xërëm ci lan Gris sa njaboota ne sa ginnaaw Gris defaloo yàlla lu tax mu ngandal say yax Gris defaloo yàlla lu tax mu nas la yàpp wu rëy Gris génnal ngeen xeex ci lii ñuy xeex Gris booy dañoo mérité dund Gris yéen a yor baat yi Gris paa yi gedd nañ ñu ci jeunes yi lañ yaakaar yéen Gris nii ngeen di nar a tooge rek Balla Gaye Modou Lo yéen nii ngeen di toog di ñu seetaan bu ngeen wootee supporter ñu ñëw football ñu ñëw bëre ñu ñëw way ñu ñëw kaay leen suñu kër maam yi ñu ñëw xale yi foo neex na de musique neex na gàmmu yi neex na
bëre neex na football neex na dem géej neex na waaye toll ci tekki dara gënu koo neex Europe tas na metti na ku la yebal nga ñëw mënu laa lijjantil kayit ku la yebal nga ñëw mënu laa yor dund koo fi fekk mënu laa héberger metti na nag yéen laay waxal de te seen paa yi segem ci biir dëkk bi ngeen leen di woo faale wuñ leen bu ngeen soree masatuma la ak loolu man ak yow 1 mètre la ma lay woo faale woo ma bu ma defee 4 mètres nga nuur ne déggoo ma si dëkk bi ngeen ne dégguñu leen bu ngeen defee ay kilomètres fan lañ leen di dégg dee rek bàmmeel yi sori na ci àll bi bari na nag man yu ma fekkee man bàmmeel yi sori ci àll bi gisoo seen ndey gisoo seeni baay ak seeni ndey ñu ngi dundee yaakaar maire yi jóg nañ jàppale leen paa yi jóg nañ jàppale leen jóg leen def li des dëgg ndey ñii point y a pas de négocier jóg dëgg ndey taal kër seen oto 80 millions yi préfet yi bu dee moo tax ñu bëgg a jaay suñu baat nañ taal oto yi c'est très simple c'est pas compliqué lan la ñuy négocier yéen a yor police yor gendarmerie yor fichier yor xaalis yor suñu alal ñun jënd ci ay oto nangu ci ay jeeg créer seeni club yoo xam ne da ngeen di maccante data kooy d'accord waa léegi yéen xañ ngeen ñu carte d'identité ñuy démerder ak suñu yos kenn ku ci ne bala ngay jot sa carte d'identité da ngay daw ba sa maam bëgg a suleek nga jot ko dem voter ñu ne la dañ la koy xañ yow ñu ne comme xañ nañ la xaaral yàlla kenn du ko xaar danga koy wuti ngeen bëkkante yàlla laay waxal nag yàlla kenn du ko xaar danga koy wuti ngeen bëkkante liñ bi ubbeeku la ku fi dugg nag di seral ma kuppi la ku fi dugg di seral ma uppi la kuppi la ñun dañuy xeex Sénégal nag laa soxla Saint-Louis Rufisque dëkk yi ñu bëgg a confisquer ak nu mu tudd Mbàkke yàlla laay waxal sëriñ bi am naa turbeek lépp góor jigéen bi fa ne bëgg a confisquer suñuy vote mi ngi nasaka nocc ñu ngi koy topp nag sa photo ak sa lépp ñu ngi ak moom danañ ko siwal bindal la ngandi kooy ak bopp ak data ci suuf kooy ak tuum parce que yéen data da ngeen ko xeeb fi mu toll nii namp ngeen ween yépp léegi nag vote bii sëriñ bu ci dugg rek góor jigéen bi parce que da ngeen joxe da ngeen signé yéen a accablé seen bopp da ngeen signé waxu leen ngeen signé def communiqué teg ñu ne leen quelques jours élection entre góor jigéen yi ak góor yi taalibe Sëriñ Tuubaa yi góor jigéen yi ak jaam yi taalibe Alaaji Maalik yi góor jigéen yi ak taalibe Baay Ñas yi góor jigéen yi ak nangam kon paa bu ci nangu te fees rek góor jigéen bi na leer allo na leer man dama sonn tey moom dama leen di xaxar ba ngeen àndal yar allo way allo di ziar naa la ñu ngi ziar sa paa gi nga wax nag laa bëgg nga dugal ma ci ndax xam naa ne yow doo ragal doo tàppet mu ngokk Sénégalais yi dañu war a dugg kat seen ndey ñii amuñu seen temps quoi paa yi sonal nañu ndeyam paa yi kat ñuy wàcc ndeyam doomu xaraam yi ñun sonn nañ doomu xaraam yi ñun dañoo bëgg dund ñun dafa jot nag ñu dugg kat seen ndey yéen du ngeen cortu ndeyam laa la wax yéen seen cortu ndey paa yi kat leen seen ndey Sénégalais yi yow leen ñu dugg dëgg seen yi amuñu benn njëriñ tardeel ñu rek lañ fi nekkee nous avons un pays à construire te doomu xaraam yi amuñu ndey yoon xel boobu ay doomu lafato la ñu kat seen ndey lañ jot leen ñu kat ndey ñii am na leen ñu njëriñ ku la amal njëriñ bi boo ko xoolee xam ko ku la amal njëriñ boo ko tiimee rek xam ko ñii amal ñu ay njëriñ ñii ñu kat seen ndey lañ paa yi mun tax nga ana nga ndeyam mbay si ana nga waaye ma ana nga ndeyam yow maa ngi ana nga wax leen ndey ci góor jigéen bi seen tortu ndey yéen ñëpp yéen seen tortu ndey amul leen ñu ñëpp dafa jot nag ñu jóg dëgg seen ndey te wax bi dafa commencé bari nag wax suba ngoon dafa bari action taal ndey kër préfet yi kër député yi ministre yi kat seen ndey loolu moo koy faj looy mujjee na nga ko njëkkee da nga koy njëkkee parce que ñii dëgg seen ndey lañ koy kon wax amu fi njëriñ nañu teg suñu stratégie demee xel
seen ginnaaw ñii amal ñu ndey njëriñ dañu war a kat seen ndey jeexal ndey taal ndey réew mi ma ne nañu taal ndey réew mi laa wax fu na fépp boy ndax réew mi am na luñ ko defaree nañu kat ndey lépp mais bu ñu defar tey nañu kat ndeyam parce que nous avons des milliers de milliards d'esprits des milliers à l'infini ci gàttal à l'infini loo xamante ni day dund pendant 2 siècles 3 siècles grâce au bi Ahmeyim bii pétrole bii c'est exploitable sur 100 ans 100 ans et poussière est-ce que ñun fii 100 ans lañ ci nekk non je ne pense pas ñun fii sa teeg 100 ans lañ ci nekk kon maanaam mun nañ ko nekk te benn bi nekk on en a d'autres en onshore et en offshore mais doomu xaraam yi ñoom waxuñu ndey lu baax waa jox leen ñu katt ndey ñi fi nekk amul ñu njëriñ nous sommes des multimilliardaires mais des pauvres en même temps des pauvres waxuñu lu baax dafa la ñu noy ci waakaar lañuy dee non c'est pas possible ça on veut vivre on veut dañuy vivre ndeyam dafa jot nag ñu bëgg ndey réew mi jóg ndeyam taxaw wane seen bopp xeexal réew mi mais bu leen toog fi nga toog rek di jaay ful la ndeyam doomu xaram yi nekk ci kaw réew mi ànd seeg paa yu kattan seen ndey yi nekk ndey suñu kaw rek yow nga nekk ruq rek ànd 150 mètres carrés naan damay gérer ma famille ça suffit ça suffit nañu jóg kattan ndey yi amee lu ñu ndey benn ndey mbirum doomu xaram yi bu ngeen leen fi bàyyee yoonu jaxal na ma la ñuy dugal toog leen ndeyam rek toog leen ndey fi ngeen toog rek jàpp leen yàlla mooy ñëw wàcc tabaxal ñu réew mi ay doomu làppato rek fi nekk loolu wàcc ay doomu làppato kese bëgguñu seen àdduna xamuñu programme xamuñu perspective xamuñu dara bëgguñu rien du tout c'est nice 150 mètres carrés buñ jawlee seen àdduna ñoom dafa nañu loolu pare na je rentre ma maison ma bëgg jox samay doom jàngal leen yow doomu xaram bi sax da nga ci biti te xamuñu sa doom mooy génn dem ci biti jàngi te xamuñu sa doom mooy génn ci biti dem ci restaurant dem ci mosquée yi war fa dara nekk ay nit yu baax yu set yu sell yu am sécurité yow daloo nañ loolu yëpp sa kër rek nga dal yow sa kër rek te boo jógee génn nañ ci biti di kaas meer naan di fa salte di fa lii di fa lee fekk ndey yow sa bopp taawoo ndey sa réew seen kàttan ndey rek nañu jox kàttan ndey yi fi nekk amul lu ñu benn ndey jëriñ loolu moo koy jënd du leen loolu moo koy jëndi maa ngi ñëwaat seen jox ndey doomu xaraam yi voilà booy dox ci tali yi li tax ngeen gàtt xel li tax ngeen bon muy Aly Ngouille Ndiaye et les consorts Amadou Ba yéen doomu xaraam yi nga xam ne yéen a nekk ci état bi ak seen sëriñ si yéen lay waxal boo duggee tali Sénégal te yéen ñëpp yéen a ngi voyagé du ngeen wàcc benn aéroport ci Europe gi ñi nga xam ne muy France gii nga xam ne moo leen ŋànk du ngeen wàcc ci benn aéroport di daw ci tali yi ay jigéen di daw seen ginnaaw di leen jaay ay darkase wala ay gerte caaf amul sunu marché yi géej gi yéet lu ne maire yaa ngi ciy rey seen bopp bu ñu xëyee tefes danga leen di xool yërëm leen yéen doomu xaraam yi ngeen nekk ay multimilliardaires pour wane ne du ngeen ay nit ay doomaraam ngeen ay imbécile ngeen nga xool romb ci mbedd mi booy menuisier yi mécanicien yi maçon yi peintre yi nga xool àll bi coxeur yi droguéman yi booy yi nekk ci tunnel yi 15 mu leer leen ne yéen ñii yéen a leen manqué loo espoir yéen a tax amuñu benn espoir mais am oto bu rafet moo leen gënal ngeen développé 10 xale am kër gu rafet moo leen gënal ngeen fexe génne 20 xale ci drogué am jeeg bu rafet moo leen gënal ngeen fexe 30 booy dootuñu drogué wooti jàpp leen yóbbu leen kaso di leen teglande ñuy kattante di génn di ay loolu moo leen arrangé doomu xaram yi pakataas jël góor ak góor parce que yéen tiim taatu góor di pousse ay dayam du leen déranger moo tax ngeen jàpp suñu booy yëpp tas ci kaso bi ŋànk nag ay milliards gën a nag rëy bët nit ñi gën a ñemee sol sabadoor
gën a ñeme dugg ci jàkk yi gën a ñeme toog ci biir nit ñi ngeen di dox xool poussière bi bu ngeen demee ci yeneen dëkk yi ngeen xool la fa rafet du ngeen jéem a tricher dara xanaa nit boo xamul dara sax boo duggee ci dëkk nga ne ah lii kat neex na ma xaaral ma tricher ko sama dëkk civilisation doo gis kenn di daw ngeen xool lan ngeen mën a installer ci dëkk bi mais déedéet bu ngeen demee ay kër yu rafet ngeen di tricher pour seen bopp dong su ngeen ñëwee la ngeen gis ci biti mu rafet seen bopp dong moo leen ci doy ngeen tibbi suñuy milliards toog suñu kaw bu ngeen génnee suñu doomu xaraam yi génnaat ci mbedd mi toppaat leen di leen yuuxul dawalul seen yaram marché yi ngeen doon ndugge seen ndey yi ndugge fa seen baay yi seen maam yi jaay fa ba màgget doomu xaraam yi ku ci pakastalo ba dugg ci biir état rek marché boobu dootoo fa doxantu mais bu ngeen doon doxantu marché yi ngeen xool ndox mi butitu jën yi ak lépp ngeen ñëw ci grande surface yi di ngeen dawalaat seen yaram mais ay doomu xaram ngeen du ngeen ay nit ngeen ne bu ñu leen saaga ngeen ne yéen li ngeen mérité ñu wax ak yéen respecté seen loi ak yéen ak seen sëriñ ñi ngeen xalaat ci kambu day parce que du ngeen ay nit parce que sëriñ si dañuy voyager sëriñ si dañuy ñëw xool gu rek tubaab nu muy mel mais yéen ngeen romb taalibe ci mbedd bi ça vous fait rien du tout ngeen xool ngeen romb taalibe fukki taalibe yuy yelwaan di daqante ci benn taxi ngeen toog ci seen biir oto ngeen contrôler seen compte xool li fa nekk ci xaalis ngeen xool booy bi benn 400 francs lay daw ça vous dérange même pas ngeen jël ko sax rey ko jaay ay réewam yokk ci seen compte moo leen gënal que ngeen aidé xale bi 60 ba tey la même chose buñ waxee ngeen ne diw jàngut doomu xaram yéen ñi jàng yéen a fi nekk dara mënta dem dara mënta sotti sëriñ si 60 ba tey yéen a ngi nodd ci jàkk yi jawratul kamal ngeen teg salaatul fatiha ngeen teg laay laa ngeen teg façon bu ne indi ngeen ko fi baag yi baagale faag yi ak faagale waaw ak lu nekk ngeen ba tey bu ngeen rombee ci mbedd mi wàccee leen seen vitre tente yi ngeen xool mbedd mi gumbawu leen gaanawu leen pattu leen gis ngeen yéen a ngi dem guddi bu jotee da ngeen di sous-marin gis dëkk bi xool nu mu mel ngeen contrôler seen compte yi xool ndax jaadu na waaw wala déet xale yi ay jàmbaar lañ bu ñu doon ay yaafu sax ma ne ndax jakarta ñu ngi ci taxani leen matt ñu ngi ci kaay leen bayal ñu suñu tool yi ñu ngi ci ñu toll moment boo xam ne xale yi am liñ bëgg ngeen ne du ngeen ci jàpp yéen ngeen ne yéen du ngeen ci jàpp ngeen ne kenn du saaga seen ndey yéen te le mal est là limal leen góor jigéen yi lesbiennes yi ñépp ñu limal leen wax leen liy xew ci réew mi yéen ngeen toog mel ni ñu tënkam lu mel ni ñu déggut toog ci seen biir jàkk yi du jàkk moo koy réglé mbir mi biir assemblée la ngemb leen seeni mbër ñu wutali assemblée ñii moomuñu ñu ci ñun lañ bokk bu ngeen deful loolu ngeen tëjal leen seen buntu yi ñu des ak ñoom ci mbedd mi c'est pas compliqué ngeen bañ ne loolu du ngeen ko def loolu yéen araamal ngeen ko may wax paa yi génn naan góor jigéen Seydina Mohamed fekk fi góor jigéen Macky Sall daa moom fi tere góor jigéen parce que yow góor gi dañuy puus say day yow góor gi puus day dérangé wu la li la ci yàlla wax dérangé wu la noonu da jël lii ngeen fi bàyyi lii ngeen ne espéré ngeen ci àjjana lii ngeen ne espéré ngeen dajeek seen imam lii ngeen ne espéré ngeen dugal nit àjjana non non parce que ngóor jigéen lañ ñu jox de ci réew mi di ko jàngale dugg ba biir Tiwaawoon ay xale ñoo jóg di ko kaas fekk nañ fa ay paa yi leen jiitu ci réew mi gën leen a xam secteur yi mën la wax fi amoon baraak ak fi amoon néegu ñax kon kañ erreur bi yéen la lan moo ci seen responsabilité du ngeen ko jël da ngeen ñu seetaan ak ñi ngeen ne ñun ñu affronté leen ci carte def fair play ñu bëgg ñoo sàcc yéen mun leen a xutba seen jàkk yi wala bu ngeen xutbalul seen jàkk yi ngeen tëj ndey seen kër yi buñ fa dugg ay sàcc lañu ay doomu xaram lañu ay lesbienne lañu ay caga lañu ñoom ñëpp fu ñu jëm ak ñun bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. xalifa général. ñu ngi lay ziar. allo. oui allo. allo. oui allo. waa Joriñ. waaw. maa ngi si yàlla xalifa général. soxlawul nuyoo sax ñëw rek participer ñu wax heure bi dafa gaaw heure temps dafa gaaw 2 heures de temps laay def. waaw dafa gaaw ma ngi jégalu nag. parce que dafa am benn affaire bu ma xaw a jaxase depuis suba. waaw. am na dëgg. ay militaires yi Casamance
dafa am noo fi ci jàpp waa Gambie jàpp leen comprendre nga dañuy bàyyi nag heure bi commencé indi ay problème ay Casamance ay Gambie pour nag bu ko faagaagal gan gi ci bàyyi xel donc bëgg nga alerte gars yi pour mu toll nii ku nekk jël sa disposition laat Sonko ñu surveiller Sonko bu baax ak seen problème yi yooyu ñuy indi man na loolu laa lu ma doon participer wasalaam jaajëf maa ngi ci laaj ba ci kanam jaajëf loolu yëpp dagg bopp jaan bi rek ñun benn feebar lañ am Macky Sall ak ay sëriñam mooy suñu seul feebar dagg bopp bi rek buñ bañee militaire dee buñ bañee keneen ak keneen dee buñ bañee leneen ak leneen buñ bañee ay teg dil tekkatu dil yi rek dëgg seet rek allo oui allo frère waaw Gigi ñu ngi jaar ouais ça va nag oui gars yi nee naa leen ku dugg soxlawul nuyoo ñëw leen rek ngeen participer ci li ñu fi dajale ñun ñëpp allo waaleykum salaam Gigi maa lay bëgg bu baax ñu ngi jaar waaw di ñëw di wax ci yenn point rek parce que man instant mi toll nii li ngay wax nii barki Seydina wax ma sama xol daf ci bon parce que seetaan bi dafa bëri ci dëkk bi trop te maa ngi dégg am ñuy dugg naan protéger Ousmane Sonko nangam sangam ñun xam nañ loolu lépp mais loolu c'est pas important am na lu gën a importance instant mi toll nii te yaa ngi ciy wax te bàyyiwuñ ci xel parce que jamono ñu toll dañu toll ci benn instant boo xam ne dafa am leen loo xam ne dañ ko war a xeex ñun ay juddit lañ. 3 allo allo. oui allo. oui yaa ngi ci biir. allo. oui allo ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk yëpp. boo mënee yëkkati baat bi. yaa ngi may dégg. waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. waaw ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. waaw may wax ne waaw laaj bi am na solo fi nga génn tey moom nooy na nekk mooy xeex bi ñuy xeex tey moom xàmme naa la quoi tey moom dégguma ngay xàqataay ree jël fi tey moom lub bi taloo ko kay tey moom wane nga ne yaa ngi xeex tey moom sànni nga lub ba fële gisaguma la benn yoon nga yëlbu grand bub ba sànni ko fee yëlboo ko tey moom defoo yëfi ganaar waaw kay tey moom ab soldat nga foofu lañ toll nag ndax ay wuyu lañ ko seqal ay bandi ak i góor jigéen boo ko seqal ay wuyu ay bandi ak i góor jigéen da nga maam da ngay taxawu soldat ay bandi lañu góor jigéen ñi sëriñ si ñoom ñëpp ñoo ànd fi mu toll ni taxaw pour bëgg a am ndam Benno Bokk Yaakaar góor jigéen Benno Bokk Yaakaar góor jigéen yàgg naa ko wax mbokk mi génn léegi di wax ay waxi Casamance ak Sonko ak yooyu nañ ko bàyyi loolu du débat militaire yeeg yooyu ay wax la ay diversion yooyu bu ci kenn wax wala ñuy wax ay waxi Sonko ay waxi militaire ñu wax ñun fexe ba dañu ñu amee dagg bopp bi comme ni nga koy waxee bopp bi mooy Macky Sall waxi Macky la ñuy wax waxuñu ay waxi Casamance ak waxi militaire ki Sonko magum jëmul la mën naa défendre boppam bés bu nekk dafa am lu ñu war a wax tey waxuñu ci wax yi jigéen so rek ay armée loolu c'est compliqué défendre Sonko da ngay xam noo koy défendre wax ci ay militaires yu ñu faree ak yooyu da ngay xam ne mu demee yu compliqué la yooyu lu ñuy wax mooy Saint-Louis gi Mansour Faye taxaw ne moo ko gagné te gagné wu ko di fen boobu ba léegi ma di ci sonn di poste naan Saint-Louis Mansour Faye gagné wu ko ñu jël seen i nit dugal leen ci biir réseaux sociaux yi ñu sol ay mbubbu Pastef ki ay patriote ki Yewwi Askan Wi foo poste ñu dugg ci sa poste yi naan la non Saint-Louis c'est plié Mansour Faye gagné na ko dégg nga maam kii félicité na Abba félicité na kii yooyu yëpp di manipuler nit ñi te patriote yi nekk ci biir réseau yi xamuñu lu xew bëgg nañu Sonko bëgg nañu réew mi changé waaye amuñu intelligence mën a comprendre ne ñi nekk ci réseau yi dañuy manipuler di dugal ay résultats di wane ne Mansour Faye gagné te ñi koy def ay patriote lañ de boo bindee nga gis yenn duñu ay patriote mais dañoo sol mbubbu patriote ne Sonko la ñu àndal Yewwi Askan Wi fekk Mansour Faye la ñuy liggéey ñu leen di fay ngeen yeewu muus xam ñi ngeen war a topp ak ñi ngeen war a topp Pape Alé def na ci erreur taxaw ne Abba dafa félicité Mansour Faye Abba mosul félicité Mansour Faye ñu bari nag boo duggee ci réseau yi lan lay wax wala ñu wala ci suuf ne la non Saint-Louis c'est terminé Saint-Louis moom nii ak naa di leen jéem a nax pour lan bataille psychologique bi fexe ba kenn du jóg ñu ne Mansour Faye moo gagné te Mansour taxawul ne moo gagné joxeegul benn résultat bu officiel Abba Mbaye mës a génn na Mansour Faye gagné démb def naa ci live yéen ñi ma doon suivre ñëpp gis ngeen li ma ci wax damaa mës a gëm ne Mansour gagné wul parce que résultat yi ma gis officiel agul Mansour Faye mënut a gagné Saint-Louis bu ko gagné da koo sàcc comme ni mu ko sàccee woon en 2014 lii nag kan moo ci taxaw waaye Yewwi Askan Wi waxuñu ci tudd nañu Thiès
tudd Mbacké tudd fépp mais tudd ñu Saint-Louis c'est une erreur monumentale heureusement bi Abba jógee wax parce que Abba tamit dafa yéex a jóg di woote ay kalma kii bu kenn génn Abba ñun soxlawuñu loolu li ñu soxla mooy kuy xeex dañoo ànd ak yow xeex pour fal la amul ay Mansour il est puissant amul ay bu kenn gën a yooyu loolu waxi mboqat la Saint-Louis jóg leen ngeen taxaw dëggal seen bopp Saint-Louis du dëkk bu ndaw Saint-Louis tur la boo xam ne mi ngi ci àdduna bi yëpp Ndar mooy dëkk bi gën a siiw ci Sénégal Ndar moo gën a siiw ci àdduna bi Ndar la nit ñi gën a xam sax ka Dakar ngeen taxaw naan dañuy républicain dañuy xeexuñu xuloowuñu lépp ci jàmm soxlawuñu discours yooyu ay wëyyu ngeen ko soxal ay Mansour Faye ki Marème Faye ay Macky Sall duñu ay nit jóg leen ngeen taxaw génn fetel yi jaati yi ñu reyante nday Mansour Faye mu jox ñu suñu Saint-Louis parce que noonu la ko nangoo woon ci Ahmed Fall Braya en 2014 ñu wàccee armée bi Saint-Louis mu fokkati résultat yi Mansour mënut a gagné kër gi mu dëkk Mansour fu mu dugg dañ koy dàq ci biti gañewul Saint-Louis Yewwi Askan Wi moo gagné Saint-Louis mais nag yow Abba yaa war a taxaw yéen waa Saint-Louis Yewwi Askan Wi yéen a war a taxaw dëggal seen bopp Ndar gépp génn diaspora bi jàpp gi Sénégal gépp génn Yewwi Askan Wi national taxaw leader yi génn ngeen taxaw dëggal seen bopp ñu dëgg leen ngeen wax ju leer sa bàyyi layam voilà loolu laa amoon ci lu may wax ci Saint-Louis Mbacké c'est plié maintenant dañ ko doon jéem a bëgg a sàcc di jéem a layam yi tribunal ba ñu demoon ñoom di fa tax bu tribunal bi jox na Yewwi Askan Wi dëgg Yewwi Askan Wi ñoo gagné département Mbacké ak ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké mooy président conseil départemental bi au niveau de Mbacké c'est plié mu def léegi fan Thiès ña ngay layam Yankhoba Diattara génn fii Abdou Mbow génn fee c'est terminé ñu ngi leen di xaar yéen les juges du tribunal de Thiès ba xam lan ngeen di génn ci urne yi parce que ñoo ngi suñu ay PV ñoo ngi lépp taxaw di leen xaar ñoo ngi leen xaar ba xam ne am ngeen fitu di génn leneen loo xam ne dafay wuute ak li askan yu tànn dimanche génn dox ci naaj wi buuxante def lu ne ngir bëgg a wax ne man diwuma tey kii laa jox sama carte kenn laa jox sama carte ñu war koo wàññi ci wàññi bu mucc ayib war koo jaarale ci yoon ba li nga xam ne mooy li am li askan yu tànn ñu respecté loolu magistrat yi juge yi justice bi xam nga yàgg nañ leen a dal seen kaw yàq nañ leen lu ne élection yi méttee ni mësta am ci réew mi ba ñu jógee def suñuy liste ngeen ne liste yi baaxul dàq dem ba cour suprême dégg nga maam lu ne ngeen def ñu ko ñu ne suñu carte d'identité ngeen ne carte d'identité dana génnul inscription sur le liste yi ngeen bañ jël suñu pétrole jël suñu gaz suñu ay licence de pêche gone yi dee ci géej gi or bi Aly Ngouille Ndiaye sàcc ko mine bi ngeen jël ko jël ñu nekk pétrole bi ngeen jaay ko gaz bi jël suñu budget suñuy alal suñu armée lépp ngeen téye ko lan moo ngi defee suñu carte électeur képp carte électeur moo ngi dese woon lépp génnul la ci jot a génn ku si néew ñu ne nañu dox ndànk ci civilité te comme ci ngeen nii woo bu nekk ñu fekk si leen ci républicain civilisé citoyenneté calme jàmm paix ñun leen bisimilaay ñu toog dimanche solu dem toog ran xeexu ñu xuloowuñu jël suñuy carte def ci urne bi ngeen fekk ko ci biir urne ba yëlëb ko génne ko wëlbati ko foqati waat ko ci ñun lan moo ngi dese jaas yi moo ngi dese ak fetal ak gatta yéen ba ngeen rey ñu wala ñu rey leen parce que amatuñu dara vous nous avez tout pris tout yàpp lu rien ci rek reyante yéen moo fi des ay discours layam Abba na nga nekk góor taxaw dëggal sa bopp yéen waa Ndar laay wax yàgg nañ leen a wax nag ne doomu Ndar moom dafa nooy war ngeen a dëggal seen bopp man ngeen a togg ceeb am ngeen teraanga am ngeen histoire am ngeen mbool mais da ngeen a war a taxaw comme ay soldats ñu ànd ak yéen jël suñu victoire parce que Mansour Faye du fi nekk meeru Ndar ñun dëkkuñu Ndar yéen a fa dëkk bu ngeen nooyalee bàyyi mu jàll dañuy avancé ñun mais bu ngeen taxawee dëggal seen bopp ñu ànd ak yéen xeex Mansour gañewul tey gañewul démb gañewul bërki démb mënta gañe Ndar jóg leen ngeen taxaw dëggal seen bopp yéen ñi jógoon voté Abba Mbaye candidat Yewwi Askan Wi ngeen dëggal seen bopp ñu jël suñu victoire noonu lañ koy defee Pikine ña ngay layam noonu lañ koy defee Cambérène ña ngay layam may wax nag sëriñ bi nga xam ne moo nekk Daaru Marnaan ca watu Daaru Muxti sëriñ bi sant Mbàkke ba fa nekk ànd ak Macky Sall tey ci Macky Sall falo waaye ba Macky Sall di ut 2012 falagul moom Abdoulaye Wade la àndaloon ne bu Macky Sall dugg ci dëkk ba sëriñu Mbàkke bi nekk Daaru Marnaan di buntu xatal candidat wu Yewwi Askan bi nga xam ne taalibeem la mu ne ko woon bu fi def benn liste ci dëkk bi maay borom te benn candidat laa ci bëgg mooy liste bi nga xam ne mooy bopp fas góor jigéen wi liste góor jigéen wi moom la sëriñu Mbàkke Daaru Marnaan boobu ne woon moom képp mooy am ci dëkk ba mais nag moom dëkk bi mais nag ñun dañoo am ay principe te am ay roi ay buur yoo xam ne ñooy toog naan dëkk bi ñoo ko moom lii fi am leetu fi am commencé gis fan lañ jëm ñenn ci taalibe mi nekk ay patriote na ñoom dañuy taxawal seen liste Yewwi Askan ca dëkk ba Daaru Marnaan mu xëccoo ko ñoom dañuy taxawal seen liste ba ñu validé ko ñu nekk ay candidat mu tëkku leen yónnee naa la léegi audio bi mu leen tëkkoo yónnee naa la ko ba mu leen tay ji coole fa am lépp ñu ngi sa téléphone mu tëkku leen ne leen xool leen bu baax li ngeen di def parce que voté ba noppi
mënatoo dëkk ci dëkk bi lu ne mu yàq leen ko ñooñu tey yi dem nañu élection yi ñëw na moom moo fa gañe sëriñ bi liste góor jigéen yi ñoo gañe Daaru Marnaan dëkk góor jigéen la léegi ndax góor jigéen ña ñoo dem woteel góor jigéen ñi ci assemblée bi ak góor jigéen ñi ànd ak Macky Sall muy Benno Bokk Yaakaar góor jigéen sëriñ ba liste góor jigéen ba la défendre taalibe bi ne ko duñ ci dal ndax ñun dañoo bëgg lu baax sëriñ Touba la ñu yaakaar ñun duñu jël suñu xol bi di ko jox liste góor jigéen bu Macky Sall ni defar moom mu ne Macky Sall lay àndal góor jigéen ñi moom sëriñ Daaru Marnaan boobu góor jigéen ñi ci la bokk moom bis na ko tey na ko ñëpp xam mi ngi xoqatal nag ña fa taxawoon di lànk di bañ comme na Serigne Touba bañee woon di xeex ngir diina taxaw di xeex lu nañu def ko moom mu ne toppatoowul loolu Macky Sall la bëgg tey Macky Sall la bëgg ëllëg ku bañ Macky Sall na nga génn dëkk bi benn liste fi am ñu taxaw lànk taalibe yi def seen liste Yewwi Askan Wi moom mu am ndam moom Serigne de góor jigéen ñi ba noppi na ñoom ne nañ génn dëkk ba jël na borom liste ba Yewwi Askan Wi génn ko dëkk ba nangu ay këram tëj ay magasin am commerce ba fa nekkoon ñoom ak seen frère ya fa nekkoon ñëpp ñu génn leen dëkk ba di leen xoqatal di leen menace ñoom ñëpp daw nañ génn dëkk ba loolu moo jar a wax Daaru Marnaan ci watu Daaru Muxti région de Louga loolu moo jar a wax ñuy wax réew mi nag ndax yoon dafay am ndax réew mi léegi ñun ay jaam lañu ndax réew mi ay étranger lañu ndax réew mi ñu sant Mbàkke ñu sant si ñenn ñi ndax ñoo moom réew mi ndax seen dëkk yi ñoo ko moom ana justice ana gendarmerie ana lii lépp ñàkk nañ ko amatuñ dara léegi sax vote sax amatuloo ko amatoo sañ-sañ jóg na man diw laa àndal dégg nga maam keroog bi am na benn frère bu deewoon moom sëriñ boobee sant Mbàkke am na benn magam rakkam bu deewoon Ousmane Sonko taal otoom jóge Dakar dem ba Daaru Marnaan di ko jàll ji sëriñ bi tëju ci néeg bi nag du ko recevoir wallahi alazim lank ne du recevoir Ousmane Sonko dafa mujj ñibbi sëriñ bi ne du ko recevoir ndax lan sëriñ bi Macky Sall la àndal te jàpp na ne Ousmane Sonko day xeex Macky Sall kon du ma ko recevoir ba Ousmane Sonko bi mu jógee sol dàllam dem di ko jaale benn rakkam xaw ma frère am bu génn àddina di ko jaale ji Ousmane Sonko ñëw ba Daaru Marnaan sëriñ bi tëju ne moom du recevoir Ousmane Sonko noonu la Ousmane Sonko solaate ay dàllam génn dem yoonam sëriñ boobu tey moo jógaat ne liste Ousmane Sonko du am Daaru Marnaan ndax moom Macky Sall la bëgg ku ko bëgg baax na ku ko bëggul nga génn dëkk bi xoqatal léegi kenn ku nekk da nga am sa dëkk am loo fa sañ a def bisimilaay gatta man am naa dëkku maam kenn ku ne am nga dëkku maam na ku nekk faax sa yet parce que loolu la Macky Sall bëgg loolu la ñenn mbàkke yi bëgg acca may woo nag képp kuy sénégalais taalibe ak non taalibe que li xew Daaru Marnaan la fa sëriñ bay def xoqatal ay sénégalais ay citoyens yu bokk ci réew mi constitution yi may leen ñu mën a tànn am na man kii laa bëgguma kii xuloowuñu xeexuñu tojuñu yàquñu dara lu dul man ànduma ak Macky Sall ci ma àndal mooy Ousmane Sonko ñu ne ko doo fi def liste Ousmane Sonko doo ko def ci dëkk bi parce que dañoo gis waa Touba di ko def dañoo gis ñeneen di ko def lii di law nag bu ngeen ci jógul di wax saa yoo ko tuddee taali day jóg na loolu bu ko tudd buñu nee Touba dina bu ko laal lay xew Touba dana xew Yoff parce que waa Yoff tamit ñu nga commencé taxaw di wax naan dëkk Limaamu Laay ba ñun ñoo moom dëkk bi kon fii ma war a falu élection bi fi amatee ñoom daañu taxaw ne dëkk bi benn liste fi am nga xam lan mooy réew mi mooy tas réew mi tas ñun nag dañuy wax balaa réew mi tas duñu bàyyi ba mu tas ngeen jóg di wax dañuy wax léegi parce que Sénégal moo mag Serigne Touba Sénégal mag El Hadj Malick Sénégal mag diine ji Sénégal mag lépp loolu la ñuy sàmm ñun bëgg Sénégal mucc ba Sénégal di am booba l'islam di accès gul Sénégal waxontuma la ak El Hadj Malick Serigne Touba kenn du ci wax ñu ngi layam bi naan patriote di xeex mais boo tuddee Touba ñëpp braqué wu boo nee Daaru Marnaan ñëpp mer boo nee Tivaouane ñëpp mer boo nee église bi ñëpp mer loolu laal rek nit ñi mer te dara doxul mais kenn du tudd kenn ku nekk loolu neex ngay def kenn ku nekk yaay fajal sa bopp yaay defal sa loi bopp yaay toji kër yaay xooqatalaate yaay génne ci dëkk yi état moo ko moom état mooy garantie liberté ñëpp kenn ku nekk am sa choix waa Serigne Daaru Marnaan bi moom sant Mbàkke ne kenn du fa am liste Yewwi Askan Wi ña ko fa am mu tëkkuleen ba élection yi weesoo donte moo gañe moom ak benn boo ko yaakaar góor jigéen ñi ñu gañe seen góor jigéen waaye ñu ne ña doon opposé ña nga xam ne àndu woon ci loolu nekk ci dëkk ba nekk ay talibé nañ génn dëkk bi te li ci garaaw mooy ki mu génn dëkk bi ki nga xam ne mooy candidat wu mooy responsable Pastef bu Daaru Marnaan koo xam ne mooy candidat wu Yewwi Askan Wi moom mi nga xam ne moo doon doxal lii moom sëriñ bi lañ ko tuddee moom sëriñ bi ñoo bokk tur turandoo sëriñ bi la te moom mi nekk tey Pastef 2012 APR la nekkoon ba Macky Sall naree ñëw seet ko ci dëkk ba moom waa ji nekk tey Pastef ba mu naree indi Macky Sall 2012 ca Daaru Marnaan sëriñ bi def na ko Macky di fi dugg Ablaye Wade laa àndal Ablaye Wade daanu mu bàyyi ko fa léegi ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko di fi ñëw kane woon Macky Sall du fi dugg 2012 Ablaye Wade laa àndal tey moo ànd ak Macky Sall ne Ousmane Sonko di fi dugg bu subaa bu Ousmane Sonko fale mu ne bu fa keneen dugg Ousmane Sonko laa àndal ñii naka ngeen leen mën a toppee yaakaar ci ñoom àdduna ak àllaaxira naka ngeen mën a amee benn yaakaar ci ne ñii ay njublang lañu ñii seen bopp lañ fi nekk gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi
tegal naa la yónnee naa la léegi audio yi teg ko nit ñi déglu. moom kay boo génnee ma teg audio yi te dinaa wane photom nag. dinaa wane di wax waa Saint-Louis nag waa Saint-Louis ak waa Thiès moom amul may wax ñoom Thiès moom wóolu naa leen Thiès moom duñu ay doomu dara Thiès moom amul ay góor jigéen Thiès amul ay wax ju nooy Thiès moom amul may wax ci yéen waa Thiès moom yéen moom xam naa leen xamante nañu yéen kenn du leen yàq melu leen na doomu ndar yi yéen waa Thiès yéen da ngeen di mbëkkante bu baax a baax ay doom yu séminoo ngeen yéen Abdou Diouf xam na leen Abdoulaye Wade xam na leen Macky Sall xam na leen am ngeen fulla am ngeen fayda wax ju dëggal ngeen di wax dox ju dëggal na Abba Mbaye ak waa Ndar nag rey ci waa Thiès loolu laa jeexal di leen jox kàddu yi di wax ba ci kanam incha allah ñu ngi am mbégte ci seen taxawaay yàlla jëf Akhenaton gars yi ñu teewlu kàddu yi parce que après dinaa jëli photo sëriñ bi dinaa ko wutal ñaari góor yuy kattante ma tegal ko dagg boppam teg ko ci yéen waa Daaru Marnaan yéen laay waxal nag ku yebu génnal Daaru Marnaan ku fa dëkk góor jigéen nga Touba booy moytu leen Daaru Marnaan parce que sëriñ bi dina leen juutal boole leen ak ñu leen laal Daaru Marnaan dégg ngeen ko ab njub la nga fa dëkk dinaa dagg photom teg ko internet dinaa ko topp ba fu muy juutoo na leer may leen ma tuuti allo. man la Thierno Ndiaye candidat. salaam ji. waaleykum salaam. allo. ñu ngi lay dégg ziare dama lay wax rek. waa ayca. bul fàtte wax si ñi ñu gañe ñuy récupérer seen liñ fa defoon kee di récupérer ay Jakarta ñii di récupérer ay gazon. non loolu baax na ci parce que ay doomu lapp ñoo nekk ci réew mi ay alalu réew mi la. waaw mais alalu réew mi la ay doomaraam buñ ko nangoo ay doomaraam ñëw jox leen ko di ko nanguwaat c'est bien fait doomaraam ak doomaraam la c'est tout. moo tax du ma ci wax loolu rek laa doon participer. jaajëf rafet na doomaraam ak doomaraam du ma ci wax man fa nit ñi ne fa laa soxla bu ma duggee ci góor jigéen yi rek ay doomaraam lañ te jëfu joomu doomaraam il faut nga dugg ci doomaraam yi pour xam kan mooy doomaraam loolay wax. jaajëf nekkal ci jaaw. jaajëf booy nañ ñàkk fayda rek suñu xaalis lañ yor suñu alal lañ yor saay buñ taalee oto romb leen suñu oto la ngeen topp leen suñu alal lañ yor da ngeen war a dëgg ndey ñii parce que ku dugg ci koñ bi sàcc leen benn télé ngeen rey ko ku duggul ci koñ bi gees tafu benn nit ngeen rey ko léegi nan la man sàcc bu ndaw yow sàcc bu punkal romb la nga di ko xool di ko tàccu bëgg a rey sàcc bu ndaw parce que du ngeen ay nit nañ déglu audio yi. asalaamaaleykum waa Mouhalim Info man la Thierno Ndiaye candidat Yewwi Askan Wi commune de Darou Marnane dama bëgg ne leeral rek ci audio bi nga xam ne jot naa ci ndax it liñ ko waxee demewul noonu ndax ba élection yi jàllee bi ñu defee dépouillement bi ñoom gañe na muy waa Benno Bokk Yaakaar ay guddi à minuit ñu jël seen ñaari oto commune bi ak oto bi beneen nit ak yeneen ñaari oto muy ñetti oto. jàmbaar nee naa avant ngay woote xaar leen ma teg audio yi ñu déglu ko après ñu continuer. ànd ak seeni nervi ñëw sànni xeer attaqué suñu kër yi sànni ni xeer bi ñu génnee it ñu njëkk a génn jot a identifié ñu ko def bi mu defee loolu woo nañ commandant wax ko commandant bi mu ñëw it wax dëgg yàlla xëy na caa néew doole ay daal defu ci jéego bu war ñu defee loolu ci lay yàq ban xëyee it ñu continuer dina bon xataa dina xoqatal ndax it ku naan Socé Ndiaye doon sama doomu baay ñu njott ne moom damay jàppale sur le plan politique ñu tëj ay place am ak ñeneen ñoo xam ne tëj nañ seeni place. yaay may la ma tuuti ma bloqué ñaar ñuy insister parce que dama leen ko wax ñu dégg. xam naa di ngeen ne nag dama soof mais tamit il faut ngeen di comprendre. recommencement bi dafa metti asalaamaaleykum waa commandant wax ko commandant bi mu ñëw it wax dëgg yàlla xëy na caa néew doole ay daal defu ci jéego bu war ñu defee loolu ci lay yàq ban xëyee it ñu continuer dina bon xataa dina xoqatal ndax it ku naan Socé Ndiaye doon sama mag doon sama doomu baay ñu njott ne moom damay jàppale sur le plan politique ñu tëj ay place am ak ñeneen ñoo xam ne tëj nañ seeni place
ak sama beneen mag aussi ñu tëj place am mu doon lu metti lool ndax ñooñu seen yoon nekku ci. gars yi mode avion bi merci beaucoup pour conseil bi mais dama koy def mais ça n'empêche pas que appel yi day jàll damay def mode avion def mode silence ñaar yëpp laay boole mais du tere bu ñu wootee te man tuune laa ci bagage yi xotteeku bi rek laa mën léegi damay def ku woote su ma nee xaar leen ñu teg benn affaire ku woote ma bloqué la boo amee sens ma débloqué waat la boo amul sens boo mënee xaar nga xaar parce que bu ngeen duggee ci jàkk yi lu imam bi yeex da ngeen koy xaar organisation dafa baax ñàkk organisation moo tax sëriñ si nax ñu ñàkk organisation moo tax police jàpp ñi di ñu rey ñàkk organisation moo tax gendarmerie di ñu rey ñàkk organisation moo tax ay homme politique booy juddu après indépendance toog suñu kaw di ñu noggatu ba pare ñun nanguwuñoo ubbi suñu xel. njot ne dañ may jàppale njot ne di jàppale yow askan yi njot ne dañuy jàppale waa Pastef moo tax ñu tëj seeni place kon loolu na leer soo su njaay deful dara sëñ bi waxul dara sëñ bi dañ tëj ay place am ndax dama danoo njort ne damay jàppale cay sax yàlla dogal a def ko ndax ci seen liste ba la bokk cay jemul ci ndax it képp koo xam ne yow askan nga doon moom nga voteel mu wala ñu njort ne moom nga jàppale bien boo am ci dëkk bi nangu nan ko nangu nan seen i kër seen i parcelle ba pare nag ñu xoqatale ko menacé man mii ndey bi gi day defagul ma dara waaye nag lu ñuy def ci man mii leen ko woon a juble te it saa yu ngeen yëgee ne def nañ ma dara day ñoom ñooy responsable bi waaw ndax seen i taalibe yaa ngi xeet ko wadd ay menaces sax jot naa ko wax nan ma daan ma duma daan ma def nangam yooyu yëpp jot naa ko kon nag neen xam ne fii ci Daaru Manaan képp koo xam ne yow askan wi boo ko yaa ngi nekkatu en sécurité jënd leen fetal réew mi ay bandi ay góor jigéen bu ngeen nangoo nga doon taalibe Serigne Touba doon taalibe Alaaji Malick ñooñu jaar fi mëne combat yu civilisé dëggal seen bopp ba Serigne Touba ñu yëkkati ko yóbbu nga ne yow ci moom nga roy te bëggoo xeex da ngay caaxaan man ku ma menacé ma jënd arme taxaw booy déclenché may bës gâchette appuyer sur la gâchette c'est très simple appuyer sur la gâchette bu dee mbër la du yëngu bu leen fi nekk sax di joxante ay loxo day yéex yooyu dafa xewi appuyer sur la gâchette rek appuyer sur la gâchette appuyer sur la gâchette c'est très simple amul kërti amul nangam contacté ñu dajale xaalis yónnee la contacté ñu dajale xaalis yónnee la nga lijjanti fetal biir Touba c'est très simple. bam jeexal wax lu waruma ko jàmbuma ko. dégg nga ko man boobu Diouf toogee waaw ànd ma ci wala nekk sax moom ba mu jeexal mosuma ko war mosuma ko jàmb incha allah diggee damaa doon ci wala ci ñaari mandat yëpp ba ci mandat bu mujj bi kër bay dem ci seen tur defe naa lim des ci sëriñ ci réew mi boo nee benn ñaar ñett doon ñeent te kenn jiituwuma ca ndax sama mag ju baax Abdoulaye Salami man nan ngeen mën a nekkee ay jeunes topp paa yi nga xam ne seen baat yu xuur ndeyam yi nga xam ne xoolal ci ngóor jigéen la ñuy yëngatu bëgg ñoo ŋànk yërëmuñu xale yërëmuñu ndaw waxuñu ci développement dara ñoom seen nafsu bakken kese ngeen ne ñii alaaxira dinañ leen ubbil buntu àjjana yi ñii dañoo am njëriñu xëcc seen buntu néeg yi sax ñii paa yi ñoom ñoo leen di téyel buntu àjjana pour yéen yàlla àjjanaam bi daal benn buntu contreplaqué la rek nii rek mu ubbeeku ngeen dugg paa yi ñoo leen di ubbil paa yi dama ne bu ngeen leen ubbilul àjjana paa yi duñ dugg ngeen ubbil leen yéen moo gën a yomb ngeen ubbil paa yi nga xam ne amuñu njëriñu dara pooju ganaar boo leen ko defaralee mënuñu koo yëkkati déggal baat bi ñi dañoo mën a wax ñi ngeen jël seen àdduna jox leen paa yi duñu ay gor ñii yërëmuñu askan yërëmuñu kenn. am deuxième tour te mosuñu ko war waaye loolu man mooy sama jikko Macky mii ne yàlla daal muy sama wëllëre lu jiitu lii mu lor man daa taw si loxo bi mu dikkee ci loxo bi mu fedd lu ko lële ko ci jëf ak ci wax lu ñëpp gis lu ñëpp teg seen bët mu wax ko ci laa ñëpp dëkk mu jëf ko ci dëkk bi ñëpp dëkk mu jëf ko ci lépp lu ma ko sant ci mbooloo mi ñëpp gis ko te lépp di seen njëriñ kon nag loolee moom dama nangu ko yàq dama nangu ko jéem a yàq ak ku ko yàq. paa yi ñoo leen ne dëkk bi kenn du fi politique de paa yi ñoo leen ne dëkk bi bëgguñu fi politique dëkkub Serigne Touba bi bëgguñu fi politique ñoom ci politique la ñuy fanaan ci la ñuy yendu dañuy dugg seen garde nax leen pour seen teraanga personnel duñ leen yërëm ñii borom baat yu dëgg ndey gis nga ñii
boo leen rusuloon neewoon naa ko lépp lu mu fi def Macky ni mu fi def yëpp ne teranga boobu la ñuy continuer moom Macky Sall góor jigéen la wala yow ñu ne la Macky Sall góor jigéen nga oh teranga bu seq moom teranga boobu def na ko ci njëriñ te dama ko yow kii dafa mën a xëcc buntu àllaaxira kii buntu àjjan da ko mën a xëcc kii buntu néegam sax xanaa dañ ko koy tëjal paa yi ñii ngeen yaakaar ñii ci kaw suuf fii tolof tolof yi ngeen di dund ci kaw suuf fii coono ji ngeen am bu ngeen xëyee dem ñu yuut seen tuflit yi salte ndeyam yi kenn xamul feebar bu ci nekk feebar bi ñëwee rek ñu jox leen ngeen dëpp seen kanam yi départ ñu ngi nii ñoo ànd ak tey ki leen di toroxal xañ leen licence de pêche kii ne man du ma leen signal du ma leen criminaliser ngóor jigéen moom la paa yi àndal parce que ci loolu la ñuy yëngu ñii dañoo antal bu wala yéen da ngeen foog ne yéen seen porte enfer yi seen kër yi porte enfer yooyu ngeen di defar paa yi ban paa boo ko ci mën a ubbi wala yéen da ngeen defe ne yàlla dof la dof boo xam ne buntu àjjana daal da koy defar comme yéen ngeen defar porte enfer yàlla dem defar contreplaqué te wàccel leen contreplaqué wàccel leen fer ngeen defe ne yàlla day teg buntam porte contreplaqué ah man dinaa defar mbir yi jox leen fer jox leen contreplaqué ngeen defar ay porte enfer man ma defar sama porte contreplaqué te man maa defar ñaar yëpp da ngeen dof paa yi keroog yomal xeyam xoolal di ngeen gis ñuy yagar ci ginnaaw comme ay mbott duñ bougé bu dee ci ñoom ngeen yaakaar bu leen yeboo ngeen dagg ndey seen tànk yi toog xaar te du ngeen dem de dugg du ngeen ko def góor jigéen yaa ngi nii ñii lañ leen di wax ngeen ñuy saaga ñun ñu bëgg seen teraanga rek pétrole am ci réew mi gaz am ci réew mi ñi ko ŋànk ñu ngi nii saa yi bu ñu jógee dugganteeg seen kanaara yi seen màgget yu xoba daas yi ñu toog rek duñu yërëm askan wi jigéen ñi ci arekaar yi coxeur yi booy yi gens parce que dañu désespéré dañu manqué espoir tam at mu jot paa yi woote ñu daw boo waxee ñu ne ak taalibe ngaa yaay yàllaa la sàkk yow da ngay dem rey nit pour lan benn mbott mu toog tëb sax mënu ko ñii boo leen waaye mbott mu la fañ mbott mu mënta tëb ñii kàkkataar sax xalente ne parce que kàkkataar dina yot mais ñii duñ bougé duñ dem bëgguñu dëkk bi dem lijjanti wuñ dëkk bi dem ñépp a ngi wax waxu xeex paa yi ne ñoom duñu xeex góor jigéen la ñuy àndal ak franc-maçon yi mais ñoom duñu xeex muy xuural baat di mel ni mboolem nga ba yàqal te dama ko noonu te it am na si loolu du politique ndax koo xam ne ku ànd yow moo ci kooku ànd keneen ko bu kooku liggéey ba ànd moo ci ko dem ànd keneen kooku kon bëggul kenn bañ kenn sa baat la bañ gis nga ku ne face à face ak moom ne ko lii sa baat la bii laa bëgg dindi su mbubb mi laa bëgg nga summi ko jox ma ko ma sol ko ah kooku moom deseloo ko dara dina bu la deselu dara ah doo ko mën a desel dara daf na gàtt lool ndax ma dugal fukki fan juróom-benn rek la bu leen tubaab ci minuit rek mu jax tàkk dëkk des te yaakaar na dëkk ku ci am la nga bëgg mooy gën a yàgg fukki fan juróom-benn kon nag jëfe ci xel te ci teey daa ci baax ndax nit loo ko def mu xam ko ndax sëñ bi teel ba daana wax ne mag ku waay loo yokk dara jàpp mu xam loo ci wàññi mu xam ko mu teg ci la rawe naa ci nag maa mu duful na nga dëkk ak moom di jëflante ak moom wala nga xam loo jëflante xam na ko te ku bàyyi farantoo da ngay bàyyi jëf ndax yonent yi sax alayhi salaatu wasalaam yonent bi ci gën di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko toŋalee ko métti ci Makka ba mu mënut faañu daana dem Taïf kër ne jaay bu ngay jël exemple ci yonent bi da nga déggoon mu ne la dafa ànd ak nitu buur yi yonent bi dafa àndoon ak nitu buur yi yow nga xaya di yow di ànd ak ay nitu buur yow ñiy toroxal sa askan yow ñooñu nga àndal di jël exemple ci yonent bi yaag yonent bi comme yàlla ak yàlla yonent bi aw askanam laa daan àndal yonent bi dafa ànd ak aw askanam taxaw affronté ay nijaayam ak i papam ak i bàjjanam ak i yaayam taxaw jàkkaarloog ñoom defanteeg ñoom ba mu saf mu xeex yow nga ne nga defanteeg sa taalibe moo la gënal nga defanteeg nitu buur ba pare nga ne yow yaay jox nit ñi exemple ci yonent bi yéen booy yeewu leen paa yi dama la ne yàlla moo ñu jox weñ jox ñu bant jox ñu carton jox ñu lépp gis nga bu ngeen fi dof-dofloo yaakaar ne àjjana yàlla bële contreplaqué lay doon boo xam ne paa yi dañuy ñëw rek ŋaabar rek seen yet ñëw puus ndax ngeen seen bopp ñii bu ngeen leen puusalul buntu àjjana ne diri leen ne leen kaay leen dugg duñ dugg ñii kaay leen dem yéen da ngeen di font rek ku wax ngeen saaga ko ku wax ngeen xas ko jaay mi làqu ji fa am dana Taïf ñooy yées jël ko xaj jaag dof yi déggal di ko sànni di ko góor jigéen ñi ñëw nañ ko dëkk ba góor jigéen ñi ñëw nañ xaaral ma ñëw ci àll gis nga fii damay toj cottu ndey seen sëriñ si takkataale seen ndey yéen góor jigéen ñi lu leer laa leen wax nag ci guerre lañ ne de
damay dëgg seen ndey parce que bind ngeen di def man damay tudd seen tur yi di bisaab seen ndey ba pare dagaale seen koy sëriñ yi sañ ko seen taatu bàyyi ko fa dagg ko mu bouché ko nag gis nga bouson bi gis ngeen bouson bi nii laay bàyyee cat du ngeen ko mën a rocc damay daaj ndeyam ba mu dugg voilà ñëw leen ngeen commenté di wax ay baay seen baay yi ay góor jigéen lañ katt nañ leen ba seen cox si toj doomu xaraam yi ñuy wax ngeen di am lu ngeen di kaas doomu saram ndeyam yi bu seen sëriñ ci di macc ay san fekk ko fa ci ndigal suñu borom ko sa borom nee na bu la neexee yaa do ci seq li ko ma daal di jox ndigal ñu tàpp ko tey dama déggal sëriñ baa ngay woote caga baa ngay woo ca suuf